yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax mu ne ci xadis boo xam ne bu wër la mu ne képp koo xamante ni woor na li nga xamante ni moom mooy tamxarit borom bi subhanahu wa taala da lay jéggal bàkkaarum at. allahu akbar, bàkkaarum at. yal na yàlla jéggal ñu ñëpp suñu bàkkaar, yërëm ñu dugal ñu aljanatul firdaws al aala, amin ya rab. moo tax ba mu ñëwee madinatul munawwara fekk juif yi ak chrétiens yi doon woor mooy que ni bésu tamxarit daf leen laaj lu tax ñu ne ndax ci la borom subhanahu wa taala musalee ci yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ca Firawn. donc dañuy woor sant yàlla mu ne gënoo leen ëppoo leen ma àq, gënoo leen ma yella en fait ci yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. nee na moom it da koy woor te wala in baqitu ila qaabilin la asuumanna taasi'a, bu ma fi yàlla bàyyee ba déwén dinaa woor non seulement 10e jour bi mooy ci weeru muharram, waaye dinaa woor tamit avant 10e jour mooy 9e jour bi. kon bokk na ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ku mën a woor mooy mu woor 9 waaye woor tamit 10 bi. su dee nag da am ngànt ci 9 bi nga woor donc 10 bi ak li nga xam moom mooy 11 bi, ndax mën a juuyoog ahlul kitab comme ni ko Yonent bi waxee alayhi salaatu wassalaam. donc at bii nii muy at mi ñu nekk nii muy 2022 incha allah taala suba moom mooy dimanche di 7 li nga xamante ni moom mooy 7 août 2022 muy tombeek donc suba incha allah taala ci weeru jullit muy muharram mu nekk 9 ci muharram ci atum mooy que ni hégirienne mu nekk 1444. kon ñu bàyyi ci xel incha allah suba muy dimanche di 7 août 2022 bi idnillahi taala tombeek donc muy 9 muharram 1444 hégirienne. donc ku ci mën a woor na ko woor muy suba bi ak ginnaaw suba bi, ndax borom bi subhanahu wa taala jéggal la say bàkkaarum at, waaye yàlla nangul la macha allah. kon liñ ciy fàttali rek mooy amul lenn lu ñuy def ci bés boobu wala ci ñaari bés yooyu lenn lu ñuy def wala lu ñuy wax loo xamante ni lislaam jàngale na ko lu dul woor. kon ñii naan na nga def wirdu bi, loolu saxul ci diine, wala boog na nga def jëf ji, wala na nga wax lii, wala na nga dem place bi, wala na nga dem gise diw, na nga jël sa loxo teg ko ci kaw bopp diw, loolu lépp saxul ci diine. lu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam nee ne ku ko topp dugg aljanna, man ataani daxal aljanna. kon ñun ñëpp aljanna lañ bëgg a dugg, kon nañ topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor. loolu daal la ñu ci digal sallallahu alayhi wa sallam. lu dul loolu daal ñu xam ne yonent bi jàngale woo ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. yal na yàlla yërëm ñun ñëpp nangul ñu, waaye may ñu fekkee ay ataki at ñu xam ne donc bés la boo xam ne wax dëgg yàlla woor ko wala bés ñaari bés yooyu yu màgg la ci borom bi subhanahu wa taala. ndax weer bi ñu nekk mooy muharram, bokk ci parmi les mois sacrés nga xam ne moom mooy ñeenti weer yooyu muy dul qiyada dul hijja ak muharram, waaye ak rajab bi nga xam moo nekk diggante jumada ak li nga xam mooy chaban. yal na yàlla nangul ñu. kon bu ñu fàtte nañu woor, et puis conseiller ñaax suñu njaboot, suñuy doom, suñuy soxna, suñuy dëkkandoo pour ñu mën a woor am tiyaaba yi, ñu bokk tiyaaba yi ñun ñëpp ba ci biir aljannatul firdaws al aala à côté de rasul sallallahu alayhi wa sallam. amin ya rab.